bosu jaay yuga fali yaasi kor jojonde jangat no bo mokkale bersa daara wayne borsit yaayo wayne borsit yaay yugo fali yaasi kor jojonde gaay jug nañu Alaaji Matar Guissé gaay jug nañu gaay yi jóg nañu gaay yi nag door nañu Lam Tooro mu ñëw Koso door nañu Lam Tooro mu ñëw comme ni nga ko waxee bi passé moo raw waaye Koso Nafi daw na topp ko Lam Tooro moo nekk ci kanam ak Mame Sokhna Thiaw Lam Tooro génn na Lam Tooro génn na Aliou Ndiouk moo ko moom waa écurie Ndiouk ñoo ko moom Alaaji Matar Lam Tooro ñëw na waaye Ndey ju baax ñëw na en deuxième position maa ngi gis en troisième position Nafi Lam Tooro ñu génn na ba léegi Ndey du baax dikki na Matar Guissé Lam Tooro génn na Lam Tooro nag ñu ngi félicité waal écurie Ndiouk yi ndax nii la ko defee woon dimanche passé ndax dana ko confirmé ma nga tëgmal ci kër Mbaye Diouf Diagui dëgmal fi nga xam ne mooy terrain basket bi waaye mi ngi nii fa na départ woon Koso lay Lam Tooro di ñëw waa Lam Tooro ñu ngi ñëw na Lam Tooro lim leen raw jaay doo tuut lim leen rawee jaajoo tuut zoko bi mi ngi foo ci kaw fas wi zoko bi mi ngi faaw ci kaw fas wi Lam Tooro lim leen rawee jaajoo tuut li ngi félicité écurie Ndiouk ji ci Lam Tooro mi ngi ci ñëw Lam Tooro mi ngi noon di ñëw ñu ngi félicité waa écurie Ndiouk bu baax Lam Tooro ñëw na la raw na am na deuxième victoire am Tidiane nuyu naa la tey ñu dawal li nga xamante ni mooy troisième journée tey mu tombeek troisième journée nga am sa 3 victoire ci écurie Mbët tey sa fas wi nga xamante ni mooy Lam Tooro dimanche ba la ñu génn daf leen raw tey mu ñëw confirmé tey lan nga yëg ak lan ngay wax. bon sant suñu ñaari waajur julli sant Seydina Mohamed sant mboolem julli sant ñëw ci course bi ñëpp di mbay ndam la mboolem julli képp ku bëgg a fas ñu ñoo way may kontaan naa loolu ndax kër gi nii man ñi dama leen bëgg a rawal grand selta ndax dañ maa jox loo xam ne il faut ma teral leen sama fas man. kontaan torop dañoo namoon course ñu ñëwaat ci course dañuy sant rek course moom ku nekk xam na ne faw noobal la booy ñëw da ngay seet la nga gën a bëgg nga sol ko ñëw ndax xew la ci ñun course rek la ñu am di ñaan jàmm rek ci fépp nag ah danga ma ci fekk bu baax a baax mais ñun écurie Cuuj lañu bokk fii ñu ngi nii di takk groupe 3 bi tey ñu ngi fii ci 3e journée ci hippodrome bu mag bi Ndiaw Macodou Diop tey nan nga gisee groupe 3 bi tey ñu war a daw 2200 mètres Cheikh. ñoom nag tubaarkaal dañoo nekk fukki fas ak ñett war a daw ci distance su 2200 mètres ay fas lañu yoo xam nag ay naataangooy fas lañu kenn ku ci nekk da ngaa mën a raw waaye pour l'instant daal ki nga xam moom la ñuy tabbu favori mooy Miss Yacine ndax Miss Yacine nag moom moo leen rawoon dimanche passé tey jii ndax dafay confirmer wala dañuy nangu dañuy jël couronne bi ci moom loolu ci kanam lay leer waaye daal am na zoke te zoke bi diggante na ak moom ki nga xam mooy Mampemel dafa def ci course de rentrée mais attention moom ki nga xam ne Ndeye Anta tey moom bëgg naa def jaloore ndax it bi course yi ibbee moom moo leen rawoon tey jii nag dañuy bàyyi xel ki nga xam mooy Touba Belel course de rentrée la def mooy numéro 2 bi nga xam ne Sidi Sow moo ko war mu ngi nii di ngëlëmu loo xam dafa jéb benn tànk ginnaaw tànk càmmoñ jéb bi nag tubaarkaal moom la olof tuddee jéb bu weq say noonu ñoom nag fukki fas lañu ak ñett Matar Guissé war a def distance 2200 mètres que le maire gagne waaye ci fair play rek ci li nga xam tubaarkaal moom moo di
fair play ak li nga xam ne moom mooy kenn ku ci nekk li nga am ñu yéene la ko Momar Dieye nag tubaarkàlla fas yu mu war mooy baax 2 kooku la ñu Babacar Mar di jox noonu baax 2 ngi noonu Momar Dieye ko war moom nag tubaarkàlla daf may saf xaatim waaye ñoom ñaar du ñoo nduróo rek waaye duñ benn daf may saf xaatim baax 2 attention 16 ba attention 16 ba Fallou joxaane ko moom nga ni daf la nduróo kat daf may nduróo taw ki nga xam moom moo di xaatim la may jox ay fas yi wàllu naissance su peeram moom nag tubaarkàlla moom baax 2 ki nga xam moo ko jur mooy Kenacross moo ko jur waaye mu doon daanaanu étalon boo xam ni ay façon ay doomam ñi ngi def preuve fii ci hippodrome Ndiamb Kodou Diop ay doomam ñi ngi def fii preuve ci hippodrome Ndiamb Kodou Diop waaye Cheikh Ndiaye groupe 3 bi tey boo ma ci doon wax tey ndax bi ñu génnee dimanche Miss Yacine moo fi raw tey ñu daa mel ni gisuñu ko fi tey mi ngi fi est-ce que tey non léegi nag loolu koso dañuy yónni waat neen rek ñu xool fan lay mujjee ki bëtam Miss Yacine waaye daal na xam ni am na prétendant bu sérieux mooy Omar Bao xam ni am na prétendant bu sérieux mooy Omar Bao am saxul na ko bàyyi xel ki nga xam ni tamit mooy Moulay parce que Moulay fas la boo xam ne tubarkalla moom it lu mu jàpp du ko bàyyi koso mbay lii daal tubarkalla mooy powum noble bi lu Mampenel indi Mampenel dafa def ci course de rentrée kenn war a ñëw wane boppam tey écurie bu mag nag ngemb ko muy écurie Maktoum ndax gis nañ ko daaw avancement bu mu fi def tey mu ñëw def course de rentrée tey est-ce que dina yomb léegi nag problème bi mooy ñoom dañoo engagé ñaari fas est-ce que moom dañ koy def lièvre wala moom dañ koy banque ci groupe bi mu rawante écurie loolu ci kanam lay feeñ ba tey parce que stratégie la te leen lu nekk mën naa am fii ci hippodrome bi mais daal yëf daal kenn mënu ko pronostic te daw ju ba tey déedéet fas yu raw tubarkalla mooy le maire 3 gars yi jóg nañu ibbi nañu box yi Foso door nañu Ndeyanta Der mu ñëw ci kanam Ndeyanta Der ñëw na ci kanam Ndeyanta ñëw na ci kanam Koso waane gis naa ki nga xam ne mooy ne le numéro 5 Baxru dem na waane le numéro 2 Touba Belal topp na leen Koso peex Ndeyanta moo génn moo nekk ci kanam ba léegi Ndeyanta moo le numéro 2 en deuxième position le Soval Gallaj moo nekk en numéro 2 waaye gis naa fas yi nga xamante ni moo nekk le numéro 3 moo nekk troisième position di Mampamel gis naa fas yu nga xamante ni mooy baax 2 waaye ba léegi Ndeyanta mi ngi ci kanam ba léegi ak fas yu nga xamante Ndeyanta ba léegi mi ngi ci kanam Ndeyanta génn na ba léegi alaaji Ndeyanta génn na waaye Ndeyanta wax naa la premier course moo jël premier waaye gars yaa ngi déglu tey Miss Yacine ñu ngi ko téye 6e position waaye dawal nañu baax 2 mu taxaw fi nga xam ne mooy 3e position waaye gars yaa ngi ne tekk rek am nañu léegi ñu am 1000 mètres ndax ñu ngi nii Ndeyanta Der mi nga xam ne ñu ngi félicité Jili Der ak As Der mi ngi ci kaw waa doomi Habibi la Ndeyanta Der sama xel dem na ci Amsatou Der am na 1000 mètres mi ngi teen wut si ma bu ñëwee day dellu waaye Ndeyanta Der lim jàppoon bàyyiwu ko waaye dawal nañu fas yi ñoom ñëpp ñu ngi ñëw. Ndeyanta mi ngi nekk ci kanam ba léegi Ndeyanta mi ngi noonu di ñëw waaye gis naa le numéro 3 Moulay laa gis numéro 2 le numéro 3 le numéro 10 maa ngi koy gis noonu Mampamel mi ngi def avancement général waaye le numéro 2 ki nekk le numéro 3 moo nekk en deuxième position waaye Ndeyanta Der ba léegi mi ngi ci kanam Alaaji Matar gis. Ndeyanta Der lim jàppoon bàyyiwu ko doomi Habibi la Louga loola jógee ña ngi ca case de tout petit ba waaye gars yi dawal nañu Miss Yacine mi ngi taxaw 4e position Gadiaga mi ngi tëdd rek lëngoo ki nga xam ne Gadiaga yéeg na trop ba te autoroute à péage bi gars yi dawal nañu Ndeyanta Der gars yi dawal nañu gars yi jàpp nañu Ndeyanta Moulay moo génn waaye Miss Yacine mi ngi 3e position Moulay moo génn wante Miss Yacine Ndeyanta Der mooy 2e position Miss Yacine mi ngi en 3e position mi ngi noonu di ñëw dal na ci kaw Ndeyanta Der waaye ba léegi nekk ci kanam mooy Moulay Miss Yacine moo ngi noonu di ñëw Alaaji Matar Miss Yacine génn na 2e mi ngi ñëw Miss Yacine génn na waaye nag Ndeyanta Der taxaw na 2e position mi ngi nii di wiiri Miss Yacine Moulay moo nekk ci kanam ba léegi en 2e position Miss Yacine la waaye Ndeyanta mi ngi ci 3e position ba léegi Miss Yacine song na Moulay Miss Yacine song na Moulay Moulay mi ngi ci kanam ba léegi Miss Yacine ñëw na Miss Yacine Moulay Miss Yacine Moulay Miss Yacine Moulay
Moulay Miss Yacine Moulay Miss Yacine Miss Yacine mi Yacine mi Yacine ra mi première Miss Yacine. kontaan ndax ñoo bokk ndey ñoo bokk baay réew ni benn la kenn mënu kaa xar ñaar te bu nee fas kuusu ni Sakhir Thiam ñi xamul fas sax Sakhir Thiam lañ xam muy suñu papa di suñu lépp amuñu fayam billaay wallaay koso maa yow xamante nan avant fii li may wax ni yaay sama seere yàllaay sama seere may sant yàlla nag daaw damaa def saison bu ma neexul mais yàlla baax na mënuñoo toog ni ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te kun raw ñu nangu sa fas man d'accorduma loolu ndam li génnul Sénégal yàllaay may du loolu lan wax yàlla may na ma fasu mën a daw mais ñaan yàlla mu yokk ca kanam. ñu ngi doon di takk les 3 ans ñu ngi doon ci biir paddock bi waaye maa ngi gis le numéro 2 talisman 2 maa ngi koy gis waaye maa ngi gis le numéro 7 Liram maa ngi koy gis maa ngi gis le numéro 4 Thione Ballago Seck Thione Ballago Seck nag boo ko déggee xel yëpp day dem ci Wally Ballago Seck waaye Thione Ballago Seck boo ko déggee xel yi dina dem ci moomi Ballago Seck xel yëpp dina dem ci Mbaye Diène Mbaye gisóori mi jëmbaa mi nga xamante ni moo duppee fas wi nga xamante ni mooy Thione Ballago Seck waaye maa ngi gis le numéro 3 talisman 2 lii mooy li nga xamante ni mooy 3 ans yi nga xamante ni war na noo daw le numéro 7 bi mi ngi noonu lii ram waaye maa ngi gis le numéro 6 ñal bantum junior maa ngi ko gis waaye kenn du maar xoolal maar nga ci kasa gi maar mi ngi ci arne yi maar mi ngi xool mesure bi nga xamante ni ñu ngi koy takk ci fas yi ci kaw teg gi maar mi ngi xool ba xam fas yi du lii du ko déranger ñu ngi koy wàññi maar kenn du maar lu bëgg a feeñ rek woon ko maar nga ci arne yi maar nga ci kasa gi maar nga ci teg gi ñoo ngi noonu di yokk li nga xamante ni mooy teg gi cay maar kenn moom lii nag jar naa bàyyi xel ci course ndax lii jar naa wane ci course dañ koy mettre ni nga koy mettre dëggal yi nag tubaarkàlla olof a koy wax waaye étrier la tubaab di wax dañu koy mettre pour mu bañ a empêcher maanaam genou bi bañ a empêcher fas wi dañuy xool ñaata te li ñu ko nattal moom la ñu nattal mboolem fas bu fi ne ka boo gisee ñu dagg ñu leen di woo di jël karawaas yi di ko dagg dañuy bañ ñu dóor yaram fas ba fas yi di dagg loolu duñ ko rafetlu ndax pom noble la ñu yor dañoo bëgg tubaarkàlla gën a discipliné ci sport yëpp pom noble la da ngay dégg sa papa naan naaru góor du sol mbubb du sol tubéy fu mu taxaw ñu wër ko loolu fas rek ko am ay waay xoolal ba lii xoolal fas yu ma tiim xam nga ni lii c'est des millions waaye lii buñ ko defee ñi ngi félicité ñi nga xamante ni ñoo yor lii nekk ci bopp CNG bi ñi ngi leen di félicité mais takk nañ étiré yi scotché nañ ko wàññi nañ ko pour dimbali fas wi waaye lii fas rek ko man naaru góor la yàlla tere du sol mbubb du sol tubéy fu mu taxaw ñu wër ko xoolal maar mi ngi ci ardaya xoolal maar mi ngi koy jël xoolal maar ma ngi koy jël mi ngi noonu di ko jël waaye ñi ngi noonu ci ñi ngi noonu ci étiré yi waaye leen du fas waay leen du naaru góor xoolal lii ñi ngi ci étiré yi ñi ngi nii di ko wàññi xoolal lii fas rek ko man taaru fas Seydina Muhammad fas la waroon Serigne Touba Khadim Rasoul bi muy dem tundu jeewal di jàkkaar ak Touba bi naaru góor la waroon bu jéem ñeent tànk ngóolamu la war jàkkaar ak Touba bi ñi rek dajek ñoom tundu jeewal naaru góor la war xoolal lii étiré yaa ngi noonu ñu ngi koy wàññi mi ngi noonu di dem waay maar lu waay bëgg ci course ak lu waay bëgg ci xam ci course ak lu waay bëgg leeral na jàpp jaabal émission jaabal c'est le meilleur émission jaabal c'est le meilleur
loo xool bàyyi ko sëñ Muntaxa rek géwlu sëriñ Touba boobu yàlla guddal fanam yàlla yokk ko waaye nag Cheikh ña nga jëm ci départ ña ngi ci Reug Reug loo ba gaay jug nañu gaay jug nañu gaay jug nañu Alaaji Matar gaay jug nañu Arafat génn na Arafat génn na waaye Tawfekh ñëw na en deuxième position Alaaji Matar gis dara xewul ba léegi waaye Arafat dem na Arafat dem na 19 la ñu waane wàcc nañ fa benn 18 yi ñëw ànd na la tukki waaye Arafat génnaan na papa ñu nga ko war doomi Jolof ma mag bi waaye Tawfekh nam defoon dimanche passé nee na ko tey Arafat doome fi ba tey loo wax rek dinaa ko suul ñu ngi ci terrain basket bi dëgmal 200 mètres bi tey bu ñu ñëwee dañuy romb dellu 1650 mètres la ñuy génn waane Arafat génn na papa ñu nga ko war doomi Jolof bu mag bi Sidi Ndawan ci kaw waaye Jibi Ndiaye ko ko jox Jibi Ndiaye ko ko jox Arafat génn na ba léegi mi ngi ci kanam waaye en deuxième position Tawfekh ñëw na ci kawam waaye maa ngi gis le numéro 14 Ngone Ndaw ñëw na en troisième position Ngone Ndaw ñëw na en troisième position waaye maa ngi gis fas yi nga xamante ni mooy waxu buur le numéro 5 ñëw na ba léegi Alaaji Matar gisee Arafat bu Jibi Ndiaye moo nekk ci kanam. Arafat génn na doomi soleil de minuit bi génn na waaye papa ñu ngi toog na ci li mu yor am nañu 1000 mètres ñu ngi ci case des tout-petits bi waaye lu ma ci jaaxal mooy Tawfekh nee na ko tey dooma fi ba ñooy ànd tukki àndaat nañ tukki Tawfekh Arafat waaw Tawfekh génn na Tawfekh génn na Tawfekh génn na bopp Tawfekh génn na Arafat bañ na papa ñu ngi ko war Tawfekh génn na Arafat génn na ba léegi mi ngi ci kanam waaye en deuxième position Tawfekh la en troisième position Mame Lolo Alaaji Matar diggante Tawfekh ak Arafat ñoo ngi noonu Arafat a ngi noonu ci kanam ba léegi Tawfekh génn na Tawfekh génn na Tawfekh génn na dawal nañu Mame Lolo troisième position Tawfekh génn na dëgmal nañu terrain basket bi bu ñu ñëwee dañuy téye waaye Tawfekh génn na fas wi jaaxal na ma wu ci kanam fas wi ci kanam wala waaye Tawfekh génn na Tawfekh génn na attention les juges Tawfekh Arafat Tawfekh Arafat Tawfekh Arafat Tawfekh Arafat Tawfekh Arafat Tawfekh Arafat Arafat génn na Arafat génn na Arafat génn na Tawfekh Arafat génn na Tawfekh Arafat génn na Tawfekh Tawfekh Arafat Tawfekh Arafat Tawfekh Arafat Tawfekh Arafat Tawfekh Arafat en tout cas dans troisième Mame Lolo diggante Tawfekh ak Arafat kenn mënu ko la jox résultat ndax ñoo tànnandoo ci tableau bi kenn mënu ko la jox résultat kenn mënu ko la jox résultat Tawfekh Arafat ñoo tànnandoo ci tableau bi. wax koso li ma yëg tey mooy damaa ñëw sama deuxième famille ànd ak Sidy Ndaw transfert waaye teewal fi Omar Bawo Signor teewal fi tamit kii di Tafa Fall Gàddaay borom Yande Diène borom sutura yàlla yanda mu ànd ak ki nga xamante ni mooy Ousmane Fall Gouyaar di la wax course boo xoolee loose bi tey rek lu bari da la ciy jàngal ci àddina nan la ciy jàngale maar le pro Baye Iba dafi daan toog Bac dafi daan toog Souleymane Gueye daf daan toog nga xam ni mooy Papalo dafi daan toog Baye Bada daan fi toog tey la fi jëlee original yi du fi bàyyi ñun ñii kon li war nan rafetal suñu diggante nañ ñaan yàlla course yi fournisseurs yi ñëw nañ ñaan yàlla course yi sponsors yi ñëw nañ ñaan yàlla course yi prix yi yokk kenn ku nekk gis sa bopp amateur jockey propriétaire surtout reporter bi nga xam ne day bàyyi juddoom bàyyi ndeyam bàyyi ay bokkam ak ñëpp tiim leen di leen wax lu baax te ñaan yàlla xale yi nañuy rawante seen sago champion kenn mënu koo doon ci làmmiñ da ngay investir am patience am encadrement ba pare doo ko doon champion. ma ne ko cey maar la pro Reug Reug ba bëri na Reug Reug ba bëri na lu xew gaa yaa ngi Reug Reug la gaa yi jóg nañu groupe 2 ba jóg nañu gaa yi groupe 2 ba jóg nañu ñu ngi ci Reug Reug bi gaa yi jóg nañu set ñëw na ci kanam set ñëw na ci kanam
waaye koso dawal nañu jamono tey mi ngi ci arage bi koso peex ñu ngi nii tey 2200 mètres la ñuy daw gaa yaa ngi ci rëg-rëgloo bi def nañu benn dank ñu ngi ci Assirou génn na waaye jamono deuxième position koso peex. Assirou moo génn doom Assirou moo Baraka 2 moo génn en deuxième position jamono la en troisième position Mariam Da troisième position Mariam Da ñëw na ci kaw jamono Baraka 2 génn na Baraka 2 génn na Mariam Da moo ñëw en deuxième position en troisième position jamono Mariam Da ñëw na deuxième position waaye nag jamono dawal nañu ko mu jàpp ki nga xam ne mooy Mariam Da waaye Baraka 2 jiitu na leen nee na leen maa ngi dem mi ngi ci tiraasu Mbaye Diouf jagi dëgmal terrain basket bi ñu ngi nii def benn dank rek di ñëw tey ñu ngi def benn rafet na Mariam Da taxaw na deuxième position waaye Baraka 2 jockey bi tëdd na am na 1000 mètres moom xaw ma ko amul 1000 mètres waaye Baraka 2 am na 1000 mètres waaye li nekk ci tànk yi mi ngi dañ ci Baraka 2 yàlla bu mu ko fakkastalu Mariam 2 dawal nañu ko waaye dawal nañu jamono Mariam 2 tee nañ waaye jamono dawal nañu ko waaye dawal nañu Salimar gaa yi dawal nañu waaye avancé nañu xaatim avancé nañu jamono waaye Baraka 2 ba léegi bañ na xaatim mi ngi noonu di ñëw xaatim Baraka 2 ba léegi Baraka 2 moo nekk ci kanam xaatim mi ngi ñëw ci kawam Baraka 2 génn na waaye dawal nañu xaatim Mamad Dieye dawal nañu xaatim gaa yi dawal nañ ñu ngi ci Ela Poye Touba bi xaatim génn na doomu Tubatay bi génn na Mamad tëdd na doomu Tubatay bi génn na Mamad tëdd na doomu Tubatay bi génn na ak la fafu xaatim génn na xaatim mi ngi noonu jox na leen en deux xaatim mi ngi en première position xaatim écriture mi ngi noonu di ñëw waaye xaatim Papis Niang mi ngi noonu di ñëw Alaaji Matar gi xaatim génn na Mamad Dieye tëdd na doomi Kébaay Dieye bi tëdd na booy bi juddoo Saloum tëdd na am na premier ci Biti Baawo am na premier ci xaatim am na premier ci Medina am na premier ci Auguste Diop xaatim génn na doomi Tubatay bi génn na doomi Kébaay Dieye bi génn na Saloum bi génn na xaatim génn na doomu Kébaay Dieye ji génn na waaye doomu écriture ji génn na xaatim génn na ki nga xamante ni xaatim jockey bi ko war di jockey principal di Momar Dieye raw na grand prix chef de l'état moo ngi noonu di ñëw Alaaji Matar Momar Dieye raw na grand prix CA gaa yi dawal nañu xaatim laa ilaaha illallaah def leen dank professeur nuyu naa maa ngi lay fay Koso Mbacké di kontaan bu baax di sant yàlla bu baax gis ngeen ni mu demee waaw écurie Lamba Far wax dëgg yàlla macha allah di féliciter le capot Omar Bawo Junior mi nga xam ne mooy PDG écurie bi ak liggéeykat yëpp Adam Bawo ak ñi mu àndal ñëpp di féliciter sama bopp di féliciter Dame Fall ma dendal muy porte bonheur ndax boobu léegi ma toogal dina baax rek muy baax waaw di nuyu Samba Ndiaye gars yi Lamba Far yi ma toogal yëpp maa leen nuyu leen ziar leen jox seen wàccuwaay di wax ni kontaan nañ trop nag Koso kontaan nañ ci yow vraiment li ma la waxoon bu dimanche dinaa wax kon tey wax naa donc kontaan nañ bu baax daal yàlla dolli jàmm ñëw nañ ci jàmm ànd ci jàmm yéeg ci kaw dawal yàlla may ñu ndam may féliciter Abdourahim ak entraîneur bi Pam Ndiaye ak jockey bi Serigne Adi Seck ak chef d'écurie yi yeeg ñëpp maa ngi leen di ziar écurie Lamba Far ak booy ci seen mobilisation gis naa ko ñi nga xam ne ñoo ànd ak man tàyyi wuñu waaw leen nuyu daal leen ziar leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla nag yàlla ndam yu bëri tey ñu gis ni rawante bi nga xam ne say jockey rawante na ko ndax boo xoolee arrivé bi dafa nduróog arrivé bi nga xam si ne mooy ci 300 yi diggante Tawfekh ak Arafat tey ñu ñëw ñu répété waat ko ci li nga xamante ni mooy groupe 2 bi Abdourahim ñëw dal ci kaw ki nga xamante ni mooy Khadim tey lan ngay wax jockey aw rawante bi nga xamante ni rawante bi waaw jockey yi waaw macha allah nañuy rawante rek tey sédd ni bu kenn def infraction nañuy rawante rek ci yoon ku nekk jël sa wërsëg parce que loolu mooy doxal course bi maanaam mu bañ a am benn problème waaw Abdourahim nag fasu ndaw la daa wane woon ne lii quoi ren gis ngeen aussi mooy loolu yaa ma gën a xam waaw mais rawante 3 ans itam gis ngeen ni mu demee ci diggante Abdourahim ak Arafat dimanche passé Arafat moo ko raw
dimanche bi Abdoulaye moo kii Tawfekh moo ko raw donc loolu mooy wane ni seen diggante kiiwul quoi ku gën a defar rek gën a baax raw mais nag yàlla na affaire yi mujjee ci ñun di féliciter Omar Bawo Senior di kontaan ci moom di ko wax ne mention spéciale li mu mën mi ngi koy def wut ay fas yu baax mettre ko suñu disposition ñun ñuy defar di rawante ku ñëw jeudi ci jor gi heure yi ñuy yeewu ak li ñuy liggéey ci jor gi Adam Bawo parfois bu ñu rawee du betti kenn macha allah. gaa yi jóg nañu tey dimanche tey ñu ngi fii tey naaru góor yi jóg nañu naaru góor yi jóg nañu Lat Fatim door nañu ko mu génn waaye ak laaw ànd nañu tukki Ndeye Fama Der gunge na leen laaw ànd naak Lat Fatim ña ngi te wiraasu saxir caam wi waaye ne gis naa Amin dem na ci gannaaw moog Medina kan moo génn nii ki nekk ci Maguette Diop moo nekk ci gannaaw Lat Fatim moo nekk ci kanam waaye gis naa façon nga xam ne mooy Maguette Diop waaye gis naa façon nga xamante ni mooy Dieyna Alaaji Matar Gise laaw génn na ba léegi laaw mi ngi ci kanam Alaaji Matar Gise waaye gis naa deuxième position Lat Fatim laaw ba léegi mi ngi ci kanam ma jaay Gadiaga moo ko war Alaaji Matar Gise laaw génn na waaye Lat Fatim Daaru Xudoos ñëw na tiim ko ak dara yënguwul waaye tey maa ngi gis Ndeye Fama Der ñu ngi ko téye 4e position waaye maa ngi gis Diofior ñu ngi ko 5e position waaye maa ngi gis Medina ñu ngi ko bàyyi 6e position ak Mamed Dieye mi war xaatim léegi waaye gars yi si des yëpp ñu ngi waxtaan def premier 2e 3e lewal noctambil tey gars yi wéere nañu waaye Mamad Gadiaga mi ngi lang ba léegi ba loxo yaa ngi fees dell loxo yaa ngi fees dell moom Mamad Gadiaga mi ngi téye façon nga xamante ni mooy laaw ba léegi laaw nekk ci gannaaw waaye maa ngi gis Lat Fatim waaye maa ngi gis façon nga xam mooy Dieyna maa ngi gis Medina ci biir groupe bi maa ngi gis Dalinkoor Alaaji Matar Gise laaw génn na laaw dawal nañu ko Lat Fatim dawal nañ ko dawal nañu Dieyna doomi de soleil de minuit bi dawal nañu Dieyna gars yi dawal nañu Ndeye Fama Der a ngi taxaw 4e position waaye Mamad mi ngi lang ba léegi gars yaa ngi lambu Daaru Saam a ngi ci gannaaw Daaru Saam a jiital fas yi Daaru Saam day déglu nee na lu waay bàyyi ma yow waaye laaw a ngi cëppeelu seen kanam ba léegi di waxtaan mu ngi ca case de tout petit ba Mamad Gadiaga war na fi Medina am fi premier war na fi Ndeye Fama Der am fi premier Mamad Gadiaga génn na écrit saxiir génn nañu gars yi dawal nañu Diofior ñëw na wuti dépense jot na wuti waxtaan jot na tee nañu laaw génn na laaw génn na laaw génn na gaa yi dawal nañu laaw génn na Ngone Latir dawal nañu ko Saliou Kobar dawal na Ngone Latir Kobar samaane kaado mu ngi nale doomi Birane Kobar bi dawal na Ngone Latir ñëw na doomi soleil de minuit bi ñëw na gaa yi dankaloo nañu laaw génnaan na gaa yi dawal nañu laaw gaa yi dawal nañu Major lañu dawal Major mu ngi noonu ci kanam Major deuxième position laaw Medina laaw ba léegi mi ngi ci kanam Major a ngi daw gars yi dawal nañu Major sa écrit saxiir Major
premier. dama ni ko man ngaa raw laajal booy bi ko war dama ni ko indi woo fasu caaxaan du fasu mag tey daa ñëw pour raw barki Seydina Mohamed duñ ko may dara daa ñëw pour raw tey parce que loolu luñ def ci moom la waaw. nañu rawante yoon balaa ñu invitation ci course yi commissaire nag man moom laa na jël ay matuwaayam na jël ay matuwaayam parce que lii xew fii image yi buñ ko zoomé dina leer nañ Sidi Fall si boobu mooy jël major coupé ngoon la tir ba booy bi gàddi toog nii signalé lépp dafa leer nañ image yaa ngi fi ñëw naa si moom nag def naa sama réclamation dinaa bind na ku ne rawante sa wërsëg dimanche passé bi ma leen fekk ci 200 mètres bi sama jokki daa ari rawante si yoon dawal ñu jox ko wërsëgam su ko neexoon mu coupé seen kaw mais dama ne ko ku ci rawante na nga rawante yoon loolu laa leen wax kon ñoom war nañoo xalal lool seen ay jokki ñuy def lool li ñuy def nii rafetul ay tension la indi te kenn xaaru ko si ñoom boo amee loolu leen sensibiliser ñoom jokkee loolu leen ñu gën a defaraat seen toogaay parce que lii ñoom lay indil problème ba pare yee fitna ci course bi te course kenn soxla wu si coow nañ defaraat toogaay yi defaraat comportement yi lii rawante fo ak ree la ku ne sa wërsëg ngay jël ku ñu raw nga rus fas yi ñooy daw ku nekk li nga liggéey tey ma ray la amul fenn rawante lañ wax mais rawal ci en bonne manière ñu xam ne yow raw bu rafet loolu lañ leen sant